صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو أكتب السفر
mbokk yi gis ngeen ànd ak Kabir TV ba tey bu ñu jógee Touba fee ci jumaa ji dañuy daal di ñëw ak yéen fii ci dianatoul ñëw fekk fi doomu Serigne Saliou bii di taawam ah macha allah gis ngeen cantaakun yaa ngi nii tant baa ngi nii macha allah ñooy daal di ànd ak yéen nag ci biir dugg wan leen li nga xam ne moo xew ci biir dianatoul ak cantaakun yi. te mooy Serigne Saliou allama ni maa kaana qabla la xalqi Serigne Touba ko leeraloo te mooy Serigne Saliou Serigne Bamba de moyul Serigne Saliou mooy Serigne Bamba de moyul Serigne Saliou Mbàkke la bawoo ca Mama Dama ba tey jii képp ku fi mas a ñëw kala yónni mooy Saliou o bari bari may kala yónni mooy Saliou loo bari bari may kala yónni mooy Saliou o bari bari may kala yónni mooy Saliou Mbàkke Serigne Touba ma feeñoon ba ba tey daram génnul Seydina Serigne Saliou Mbàkke muride ba war a booloo di sant Serigne Touba xam ne mooy Serigne Saliou ndax yoon wi seex saa yoon wi seex yoon wi seex buntu bay Seex Béthio borom Jannatul Saliou Mbàkke du xamoon Seex Saliou li mu doon di nga bàyyi la nga doon te ñëw di jëfal Serigne Saliou yow ngir nga xam Serigne Saliou àndal ak Seex Béthio mu xamal la Seex Saliou ndax xam-xamay Serigne Saliou amay Serigne Bamba mooy Serigne Saliou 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 cuun waxa may Serigne Saliou jëfa may Serigne Saliou bëgg may Serigne Saliou xabeetu cuun bëgg may Serigne Saliou xabeetu cuun jëfa may Serigne Saliou xabeetu cuun waxa may Serigne Saliou xabeetu cuun jëfa may Serigne Saliou xabeetu cuun bëgg may Serigne Saliou xamu mambam di caam jëfa may Serigne Saliou Serigne Saliou cuun sunu xalifa yow la ni topp faaw jàmbaar ji Serigne Saliou cuun sunu xalifa yow la ni topp faaw jàmbaar ji Serigne Saliou cuun sunu xalifa yow la ni topp faaw jàmbaar ji ndigalul yeesal këram nga Serigne Saliou yaa tax ñu am ko ci Serigne Saliou ñun dana na mën liggéeyal Serigne Saliou ron xëy ga ñoo ko yeesal ba ca kees ya faw seni ñoo ko yeesal ci jile jëf xel ko mit ñoo ngi waajal yaa daw fas Serigne Mountakha mi xalifa Serigne Bamba li mu la digal nga jëfe ko dimbali nanu Serigne Mountakha digal na taalibe yi nanu àndandoo te maase yees lu ci yow digalu Serigne Touba li ke bugg ko moy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay digalu Serigne Touba li ke bugg ko moy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay digalu Serigne Touba li ke bugg ko moy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay asaraki yeeg sa mbokk yee ngi ci yow ak taalibe yi te réew mi ñépp la naw digalu Serigne Touba li ke bugg ko moy
foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay dëgg-dëgg Sëriñ Saaliw yaa ma sëriñ dëgg-dëgg Sëriñ Saaliw yaa ma sëriñ Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saaliw mooy sa sëriñ digalu Sëriñ Tuubaa li ke bugg ko mooy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay Sëriñ Béthio nee na cuun boo dee sama taaw bu ma bëggul nga doon ma ko may doonu yow digalu Sëriñ Tuubaa li ke bugg ko mooy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay Wolof Njaay nee na sax doo may doonu baay nanu sant Yàlla ñun ñi am ji la waay digalu Sëriñ Tuubaa li ke bugg ko mooy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay Wolof Njaay nee na sax doo may doonu baay nanu sant Yàlla ñun ñi am ji la waay digalu Sëriñ Tuubaa li ke bugg ko mooy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay góor jàpp ci góor góor jàpp ci Yàlla góor jàpp ci góor góor jàpp ci Yàlla yoon waa ngi nii te ngeen a gëm Yàlla góor jàpp ci góor góor jàpp ci Yàlla yoon waa ngi nii te ngeen a gëm Yàlla digalu Sëriñ Tuubaa li ke bugg ko mooy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay digalu Sëriñ Tuubaa li ke bugg ko mooy foo mën a jëm seytaane mooy ki la jay Wolof Njaay nee na sax doo may doonu baay nanu sant Yàlla ñun ñi am ji la waay yaa di gor xalifa nga cuur mata nga ko yaa di gor xalifa nga cuur mata nga ko cuun danga baax sa yërmande ka rëy Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal dur ci say pooj won ko ne neex nga ma Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal dur ci say pooj won ko ne neex nga ma Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal dur ci say pooj won ko ne neex nga ma Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal dur ci say pooj won ko ne neex nga ma koo waxal mu ni Sëñ Saal neex na ma koo waxal mu ni Sëñ Saal neex na ma képp ko fi baax bu la gisee bëgg la yow ku la bañ du la tee dem cun weel yow ku la bañ du la tee dem cun weel ah Sëriñ Béthio ki la yar doo ragal ah Sëriñ Béthio ki la yar doo ragal wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga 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 yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal door ci say pooj won ko ne neex nga ma Sëñ Saaliw cuun ko mu neex yow jugal door ci say pooj won ko ne neex nga ma wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na
koo waxal mu ni Serigne Saliou neex na ma koo waxal mu ni Serigne Saliou neex na ma koo waxal mu ni Serigne Saliou neex na ma képp ku fi baax bu la gisee bëgg la yow ku la bañ du la tee dem ci nuweel yow ku la bañ du la tee dem ci nuweel ah Serigne Béthio ki la yar doo ragal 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 wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga wàcc nga jëfe nga ndigal wàcc nga yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na yaa ngi ci yoon ku la bañ perte na Sëñ Saliou sunu xalifa yàgg fi Sëñ Saliou sunu xalifa yàgg fi Sëñ Saliou sunu xalifa yàgg fi ñoo ngi koy ñaan ci barke xasida yi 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 ñoo ngi koy ñaan Serigne Saliou ci barke Serigne Saliou Thioune doxalal ñoo ngi koy ñaan Serigne Saliou ci barke Serigne Saliou Thioune doxalal soxna Aïcha ñi ngi koy ñaan Serigne Saliou ci barke Serigne Saliou Thioune doxalal Sëñ Bamba yaanu doy Serigne Ahmadou Sëñ Bamba yaanu doy borom Ahmadou Sëñ Bamba saxatu seen morom réew mi sax Serigne Bamba ko moom Sëñ Bamba yaanu doy Serigne Sëñ Bamba yaanu doy borom Sëñ Bamba saxatu seen morom réew mi sax Serigne Bamba ko moom wax ji ma wax ko mun a xari tubal naa la di la batale ba l'islam bi jare bakkan Sëñ Bamba demoon joxe ji bakkan la mu wax gouverneur ba dem ku ko waxoon gouverneur di nga dem bi naka la Mariama Diouf yaa ngi bàyyee ko Joal Touba Samba Dia ñu ngi ñëw fii Janatun tey ñun waa Kabir TV fekk leen fi yéen cantaakun yi ma bëggoon laa laaj sa mbégte ci màggal gi lan sant Serigne Saliou sant Serigne Cheikh Béthio delloo sant suñu sang bii fi toog tey Serigne Saliou Diouf wala suñuy mbég nag ñun cantaakun yi ak Serigne Saliou wala suñu mbég yéesalaat suñu njëbbal si jëmm ji fi toog tey muy Serigne Saliou Diouf ndigal jërëjëf merci kontaan maa ngi bàyyeekoo yëmbal benn baraak ban yëg-yëg nga am ci màggal am gëm-gëm rek moo tax ñu ñëw ci màggal waaw jant Cheikh Béthio rek ak Serigne Saliou Diouf jërëjëf kontaan nañ ci yow salaamaaleykum ñu ngi lay Aslo laa tudd Aslo foo jógee ay jógee benn sabar ban yëg-yëg nga am ci sant rek sant Serigne Saliou ak Cheikh Béthio di ñaan sëñ Saliou yàlla dafa yàgg te wér mën a am yàgg te wér mais dañoo gis yéen cantaakun yi bu ngeen ñëwee fii macha allah day doy waar macha allah mbooloo mi bëri na tubaarkàlla macha allah da sa kaw sa kanam rek yàlla defal ñu cet bàyyeekoo fan may bàyyeekoo Dakar lan moo tax cantaakun yi macha allah ñu jongo ma ba mu bëri doon waaw sant rek wala ñun ci sant Béthio cant gi la ñu am amuñu lu sëñ Béthio lii la ñu jàngal lii lañ koy defee rek ban yëg-yëg nga am ci màggal ban yëg-yëg nga am ci màggal dëgg kontaan dëgg nañu kontaan nañ ndax sëñ Béthio lii rek la ñu jàngal xamuñu lu dul lii ci keppaaram la ñu yoroo lu ñu am lu ñu man lu ñu mel rek sëñ Béthio la comme moom lañ koy sante sant nañ bu baax macha allah ñoo ngi ziar ak ci jàmm maa ngi sant yaa ngi bàyyi ko Dakar mais pour la ban yëg-yëg nga am ci màggal sant rek parce que sëriñ bi lii la ñu jàngal ñu ànd ci rek di sant ak di ko ñaanal sëñ Saliou yàgg fi lool te wér moo tax nga def nii def vert blanc ni gis nga tamit xam nga cantaakun moom bu ñu waxee cantaakun rek xam nga ni seen mani mooy sant yaa di def sa topp maquillage fore dañuy fore bi sant sëriñ bi rek ba say baaxaal waaw gis nga sant sëriñ bi rek loolu rek moo ñu ñëw parce que nag sëriñ bi dañoo defar mënoon nañoo def leneen ay jigéen lañ doon ay ndaw daan doole des jëfal sëriñ bi la ñu xam parce que sëriñ Saliou ba ñuy doon lu ndaw ñun ñett ñii
ñoo bokk ndey ak baay suñu famille yëpp ay cantaaku la ñu ngi sant Serigne Saliou bu wér. salaamaaleykum yaay tur bi naka la. Adama. yaa ngi bàyyeeku. Dakar. yaay ban yëg-yëg nga am ci màggal gi. macha allah màggal gi moom. loolu sëñ Saliou sant la di nga sant bu baax. man moom taalibe Cheikh la waaye damaa bëgg Cheikh Béthio. loolu tax ma ñëw. macha allah rafet na salaamaaleykum yaay. waaleykum salaam. yaay ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar. yaa ngi bàyyeeku. maa ngi bàyyi ko Touba Bambey. depuis kañ. depuis ñëw fii nii ci cantaay yi sama mag jawriñ la depuis 95 la ñu ànd ak Cheikh Béthio ñu ngi sant bu wér dina jëfati Serigne Sall di sant suñu sang bi di ñaan yàlla suñu borom yokk ay leeram di ñaan Serigne Sall ndigal yàlla yokk aw fanam sëñ Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér jërë ngeen jëf. waaw yaay booy ñu ngi lay bëgg a laaj fi nga jëm nii wuñ sëñ Saliou Thioune di ziar ñu ngi la gis nga nekk ci rang bi di ziar ñu bëgg nga wax ñu lenn lu ndaw rek loo xam ci moom. lu ñu xam ci moom yar teggin dégg ndigalal waajuram fu mu war a dem mu teg fa tànkam jox nit ñi ñëpp cër ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér. bëgg a way ndax heure yu neex yi gaa yi di way ni ñameen ñi yow lañ ko war a way ku fi way keneen ku dul ki ma way ni xamal ni way wanil na ci njay ku fi way keneen ku dul ki ma way koo mën ti way de kii ya ko may nit ñaani jël am na lu ko gën fexe la xam nañu na peñal nit ñaani jël am na lu ko gën kat ni fexe la xam nañu na peñal ni nga am sa jël ma am sama jël man ni nga am sa jël ma am sama jël man ni nga am sa jël ma am sama jël man ni nga am sa jël ma am sama jël man ni ku nekk fagu ni saw jën a gën kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral lambul te ñun yaanu jaral kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral ñun nga lambul Serigne Saliou woonu jaral kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral ay waay ni lambul Serigne Saliou woonu jaral ku fi xewle Mbàkke woo ma ñëw di way ci yow te yaa ko waral waa Tuuba ñoo ngi bàyyi seeni nelaw waa Tuuba ñoo ngi bàyyi seeni nelaw te dëkkee jox ma seeni alal ama far ko sant kii ko waral Seex bi ci cum la naa ko wayal ñi taful xamee borom ñi bingal war la sant nan njokkangal yaa tax nu fekke ay gi tatal ko ma way ko Tuuba ñu tatal ko ni ku way ma way ku noppi ma way man ni ku way ma way ku noppi ma way man ku fi way ma way ku noppi ma way man ak waral te xam ne kii la defal ku dem ba fàtte nag li la fal ak fol li ko ngi ñëw di la dal yow ni billaay ku dem ba xam li ma xam man Seex bi ci tun nga nangu biram Seex bi ci ak bëgg ci sagan Seex bi ci ak bëgg ci sagan sunu waaja ak bëgg ci sagan Seex bi ci ak bëgg ci sagan ay waay loola waral dafay dëkk dam yow ni ku bañ mu dem ku la mu dem ndax ni ku bañ mu dem ku la mu dem ndax Serigne Saliou ko wan fa mu jëm ay Mbàkke Balla yaa jërë way ay Mbàkke Balla yaa jërë kañ Mbàkke yaa jërë wayal yaa jërë fital Mbàkke yaa jërë way ba dee ay Serigne Saliou Mbàkke yaa jërë wayal Mbàkke yaa jërë fital Mbàkke yaa jërë Mbàkke yaa jërë wayal Mbàkke yaa jërë fital Mbàkke yaa jërë way ba dee ay Serigne Saliou ay waay ni sal Mbàkke Serigne Saliou way ki teel way ki sagal
su wàcce kaala gi bu yëgi rafet loole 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 ñu ànd ak Sëriñ Saliou ci ñu ànd ak kaala gi ci mi lay sigi rafet loole kaala gi mi ngi rafet loole ñu ànd ak Sëriñ Saliou ci ñu ànd ak ndeysaan yaayal Sëriñ kaala gi ci mi lay sigi rafet loole di nuyu bépp cantaakoon ak fu mu mën a ne tey ci biir réew mi ak bitim réew ndax xam naa ni fu waay ne tey yaa ngi seetaan barab bi barabub Serigne Béthio bi nga xam ni waxtu wii moo fi daan toog di ko dundale noonee mu ko daan dundale ci anam bii rek woy Serigne Saliou kañ ko jàng xasaay ci Serigne Touba yi ren bi bernde loolu nga xam ne moom la defoon diineem kon ren dama cee yëg cant boo xam ni cant bu rëy rëy cant gi mooy moom de wóor na ma ni loxoom baa nga ci ñoom waaw loxoom bu tedd ba teg nañu ko te dara mënatuñoo tee dem faw rek nu liggéeyal ko namm nañu liggéeyal ko ndax moo ñuy dimbali rek moom de ku mu dimbali rek nga man ko yëg nañu nag ndimbalam bu wér ci ni dañuy door di ko liggéeyal di ko àndandoo yéen ñii rek yéen cantaakoon yi maa ngi nuyu sunu waajur yi fi teew di bàyyi murit cuun nuyu soxna Aïcha mook soxna Mboose sunu waajur yu tedd yooyu nga xam ni ku lay ñoo gore soxna Mboose soxna Aïcha mel na ni ñooñu lu ma wax ci ñoom cantaakoon yi xam nañu bu baax li may wax ci ñoom soxna yu tedd yooyu maa ngi leen di beral nuyoo ñoom tamit di ko beral seenu njaboot mooy sama rakk yi ci njiitul Sëriñ Xaan xam naa ndeysaan jeexital yi tukki bi ak préparatif fu màggal bi xam naa ni rek ci la ne ba moom xam naa ni coono jàpp na ko moo tax sax bis teewu fi waaye maa ngi leen di seereel cant gu rëy bu ma am ci
rakk yooyu nga xam ni sëriñ bi boole na maa ngi kenn ku ci ne rek maa ngi yëkkati kàddu cant ak ngërëm di la ko joxe muy góor muy jigéen ñoom ñépp nag bàyyiwuma kenn di nuyu ak di sant taalibe yi fi teew yépp ndax lii kat lañu aadawoo di leen baaxoo mooy di daje di sant Serigne Sam loolu nag gis naa ni def ngeen ci pas-pas ndax bâche bii ñu fi def bâche bu 1000 mètres carrés 1000 mètres carrés nag lu ko fees du ay caaxaan kon mel na ni wuy si ngeen cant bi te loolu rek moo war a am. nag yi fi tër moo ëpp nag yi fi tër daaw fuuf te ren li ci dàq mooy dañ maa dàqal sax ay nag ginnaaw bi ma demee jënd ay nag ba ëndi gaa yi dañoo dem jëndaat ay nag ëndi dolli ma Ousmane Fall Sarr Assane Dia docteur Khalid Ngom ay gént la ñu dàq indil ma te boole koo xeet ko naan na daal sëriñ bi nag lii moom xeet nañu man leen leen seen jaan wàcc na kon ren Tuuba bu ma des taxawaayu sëriñ bi ah kooku rek a man mbir maa la wax loolu kenn du ko jàngal naa man de wóor na ma ni dana nu yokk dimbali ndax sunu xol bii de pas-pasu liggéeyal ko képp a ci ne fasunoo yéenee def leneen wala yittewoo leneen lu dul liggéeyam bii nu fexe mu jëm kaw mu jëm kaw dañuy doog di door nanu àndandoo rek def nii nu def rek ànd rek te wóor na ma ni lu ñu ci bëgg rek moom danañu ko ci defal am naa ci yàqin kon maa ngi leen di sant gu rëy daara yépp nag jëwriñ yépp jëwriñ universel jëwriñ yu mag yi nga xam ni ñu ngi fi yéen booba ba tey yéen a may toggal sa soxna yi seen coono sa doom yi nga jiite leen ni nga leen jiitee lay ba sëñ Babacar yaa baax yaa dis gor bu may wax muy daw bala maa yëkkati kàddu mu jóg ndeysaan ak ma laa sant dëkk bii di dianatoul mahwa di dëkkub Serigne Touba nga xam ni li fi nekk ci ay kër Serigne Saliou ko joxoon Samba jox ko sunu sang ba mu jël lépp jox ko ay taalibeem dëkke ko nga dëkk ak ñoom mu nekk ak ñoom nga saytul ko dëkk bi jàmm rek a fi xew du ma fi dégg dara loo xam ni ku ko dégg xeet ndoxal bi ay taalu bi rek a fi ne maa ngi leen di sant maa ngi yeesal samay ngërëm ci seen jëm yi bu ma ko waxee nag mooy waa dianatoul mahwa yëpp góor ñi jigéen ñi sax arawaati waaw soxla yi ay jàmbaar lañu ay millions lañu def ci màggal dianatoul mahwa millions yu bare lañ ci def ci soxla yoo xam ne dañuy xëy di dajale seen i ñaar fukk ak seen i fukki dërëm waaw ku ne xam na jamono ji ni mu tëddee waaye bëgg ndamul sëriñ bi rek bëgg liggéeyub sëriñ bi féete kaw rek jàmbaar lañu maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant suñu bokki bopp yi suñu bokki deret yi ñi nga xam ni dañoo judd ci góor ñi judd ci jigéen ñii di ay jarbaati sëriñ bi ñii di ay doomam ndax seen baay ak sama baay bokk ndey ak baay muy mel ni ñu baay mu di jur wala ñu seen jille jur wala ñu ndey kumba jur soxna waaw damay bañ a lim waaye bokki bopp yëpp rek ñoom ñëpp rek kenn ku ci ne
na nga xam ne yëg naa ak cant gu ma am sama digg yow waa kër Alaaji Cheikh Mbaaye maa ngi sant ñëpp maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax barki démb damaa toog ci biir kër gi sama taalibe góor yu baax yi ndeysaan Seydina Aliou TV ak jëwriñ Abdou Guèye jënd ab oto indil ma oto bi moom laa ñëwee ci tànt bi sama xel dem ci ndeysaan bi ñuy mujj jëndal oto sëriñ bi Mercedes am weex moom mii Abdou Guèye keroog moo ko dawalee Bordeaux indi ko Sénégal waaw moom mii kon bokk nañ ci ñu jëkk a jox sëriñ boobu ñu yeesalaat te moo ne man day li ngeen di def ci liggéey bi doy na ma sëkk ndax man day ay oto yooyu sax dama yitteelu waaye seenu mbaax ak bëgg rafetal liggéey bi bëgg yëkkati sëriñ bi bëgg wane sëriñ bi tax ngeen jëf seen jëf ju réy ji jënd ab oto ab Land Cruiser fu ko gis xam ni oto bu jar bu oto bu jar ay koppar daal di ma koy jox sama jëmm ju xeebu ji wax dëgg yàlla war naa sant de war naa sant waaye lu ngeen mën a sant lu ngeen sant rek man sant naa lu ko ndax taalibe yi ma sëriñ bi boole xeeti taalibe yi ma boole ndax boo ko dee seet ci réew mi ak bitim réew ñi ma boole mooy ñi daan na ci wetam rek mooy ñi ko gëmoon te dëggal ko doy ngeen ma sëkk wax dëgg yàlla man de wutiwu ma dara fenn ndax yéen teral ngeen ma sagal ngeen ma suturaal ngeen faaw nag ma wax leen yéen a gore sant nañu bu baax Sëriñ Mountakha bi mu joxee ndigal ci ni lañ màggal si sëriñ bi dimbali nu ba nu bokk ci ñi jëfee ndigal loolu te màggal gi kat sëriñ Modou sëriñ Fallou ko jëkko woote Touba fii ñuy dox di dox ba dëggal sëriñ Mountakha yeesal lépp ñun de ñu ngi ci ginnaawam lu mu wax la nu wax lu mu bëggul bëggulu ko amuñu yitte ci leneen ak taalibe rek dong moom ñoom bu ne ma woon bu ma la gisati Touba dootuma fi gis bu ne ma woon dëgg si sama wet ci samay tànk ma def ko lu mu digle rek xool du amul xool ci kaw ak xool ci suuf ci loolu laa leen woo nanu tënku ci ndigal lu am solo la ab murit ginnaaw ba mu jébbaloo daa moomatul boppam sa bopp nag boo ko moomul la ngay xam ne moomoo sa bopp nun ay murit lañu te ki ñu tax a doon ay murit xam ngeen mooy Serigne Sall te mooy Serigne Touba mooy sëñ Mountakha yi kon kooku tënku ci ndigalam rek an war kon maa ngi sant ñëpp rek dama ne woon bala moo gën a guddi ma jël kàddu dama bëggoon a wax yëpp sax lépp waxuma ko damay bañ a téye kàddu gi ndax bëgg naa ku mel ni sama gan yi nuyooguma leen sax sëriñ Khadim Ndiaye tasoo di sama wëlëre di jëm ju baax jëm ju Serigne Touba jiite mën a wax ci Serigne Touba am xam-xam bu wér bu ñëpp nangu ak taalu benn ñëpp xam nañ Masaalikul Jinaan ajjuma yi bu dee waxtaan nit ñi dañ koy xëccoo ndax xam-xam bu mu fay wax
di ñu sagal saa su ne lu ñu wootee mu ñëw toog sama wet te tey ku ne xam na ne kenn amul jot nga def sa délégation ñëw fi maa ngi la ciy sant maa ngi lay nuyu yow ak ñi nga àndal ñëpp di bëgg lool ci sa teewaay dinaa la jox kàddu ñu profité waat ci xam-xam boobu nga waxtaanal ñu ci guddi gi waxtaanal ñu ci Serigne Touba ndax ñun loolu rek a ñu yitteel waaw maa ngi leen di sant bu baax di sant xale yi nekk ci sama wet nga xam ni guddi ak bëccëg ñu ngeeg man bu may dem tukki ñooy ànd su may tëdd ñooy man ñoo may ne bu ma soxlaa dara ñoo ma koy jox daanaka rek di ndaw di nekk sama disposition 24 heures sur 24 daanaka bàyyi seen i liggéey altine laa fi ñëw te booba ba tey ñëpp a ngi sama yoon maa ngi leen di sant waaye nag sëriñ bi ngeen koy defal waaw moom day lu ci waaye def rek na nga xam ne sëriñ bi nga ko defal ñoom it maa ngi leen di sant bu baax di ñaan sëriñ bi defal nu teewee ko déwén dàqal nu ren fuuf te lépp luñ ci jëf ren rek bu déwénee ñu jëf lu ko ëpp fuuf ci barkeb Serigne Saliou jaa ngeen jëf. tur bi naka la Mouhamed ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu fekk la fii tey ci Jannatul ñu lay wax ban yëg-yëg nga am. waaw di ñaanal Serigne Saliou di la ndax mu sang bu baax a baax ñaanal la bu baax waaw ñu ngi ñaan bu baax yàgg waaw yàgg Serigne Saliou. sëñ bi kontaan ak salaam. aleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. di sant bu baax a baax. tur bi naka la. Pam Ngom. yaa ngi bàyyeekoo. maa ngi bàyyeekoo Dakar Guédiawaye. ñu fekk la ni ci raa bi nga jëm ci sëñ Saliou Thioune ñu bëggoon nga wax ñu tuuti ci moom. Serigne Saliou Thioune mooy sunu sëñ. Serigne Saliou Thioune moo ñu sagal moo ñu sigil moo ñu defal lu ñu defalul sëñ Saliou Thioune daal sant ko rek la ñuy def. ban yëg-yëg nga ci am màggal. santaat rek saluwaat rek xam nga dara jugu sëñ bi jugu fi sëñ Saliou Thioune indi naa ne lépp ba indi lu ñu xamul woon ñu sant rek. waaw tey lan moo tax cantaako nii ñu ko nii mën sañse nii mën taatare nii. santaat Serigne Saliou rek jaay cantaako di sant rek. ba tax ngeen di wàcce baas bi nii. sant rek jaay cantaako la ñuy sant rek. kon dafa leen doy na waat. barke Serigne Saliou. barke Serigne Saliou. barke Serigne Saliou. waaleykum salaam. tur bi na la. Malick Seck. yaa ngi bàyyeeku. maa ngi bàyyeekoo Dakar. sëñ bi ñu ngi la gis nga jëm ci sëñ Saliou nii ci raa bi fas yéenee dem jéggalu ñu lay laaj lan mooy sa yëg-yëg tey ci màggal. waaw santaat ko rek di santaat sëriñ bi ñu dimbale ba ñuy teewaat cant gi tey siyaaraat sëñ Sall di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te di ko sant bu baax ci ni mu doxee waaw. salaamaaleykum. Moussa Beye laa tudd. foo bàyyeeku. Guédiawaye Dakar. ban yëg-yëg nga am ci màggal. ban yëg-yëg nga am ci màggal. waaw santaat rek Serigne Touba comme ni ko Serigne Touba wootee rek nee na ko ñoom ñëpp sant la yàlla ci li ko dalee ci ginnaaw ba ci lépp ci bisam bi moo tax ñu bàyyi sunu lépp ñëw teewee bis bi waaw loolu daal lañ ci am yëg-yëg di santaat bu baax a baax. bi fadlillahi zillawhi wal qalam bi jaafatil aqlaam lam tanhuni zulam fadaani ilaahi billazi yuhibu mada wa ma ammani zubun wa ma ammani alam raditu anil baaxi wa an xayri xalqi wa lam yannuni makrun wala jawru man zalam ما الله ربي ما نهاني من الأذى وما أمني سوء وما أمني ألم سقاني إلهي سخي مخن كرم وما أمني خوف ولا مال ولا سدم شكوري لباخ أشهد الجند أنهم شكوري لباخ أشهد الجند أنهم من في اضطراب عند مجر مع القدم
جلالي بما لبان في عام جيشش جليل كفاني الكيد والدر والولم زمامي بأيد الجند داروا معي لدى ذوي الجهل والتدليل عونا من العلم إلى ناصرنا قد ساره مع قبولهم وقاح العدا منهم ومالوا إلى سلم إلى الله قد وجهت كلي مجاهدا إلى الله قد وجهت كلي مجاهدا بذكر وشكر مع ملازمتي لقم لقد جاءني داعي العسكر رداء ولي قاد ربي مخجل الجيش بالنقم يؤمني الرضوان من كل وجهة ولي قيد يمن ذكر والقات والقلم borom waa ki may way ku dib murit jógal jéem nga xam ki may way ku dib murit jógal jéem nga xam Serigne Sali way Serigne Touba Mbacké mi nu am Serigne Sali way Serigne Touba Mbacké mi nu am ki may way ku dib murit jógal jéem nga xam ki may way ku dib murit jógal jéem nga xam Serigne Sali way Serigne Touba Mbacké mi nu am Serigne Sali way Serigne Touba Mbacké man le jam ña doy la woon te bañ a dogal rëy wala ña doy la woon te bañ a dogal rëy wala Serigne Abdoulaye Tassere Cheikh Sali way li am Serigne Abdoulaye Tassere Cheikh Sali wa mahwa ña doy lawana te bañ a dogal rëy gënul Serigne Abdoulaye Tassere Cheikh Sali way li am Serigne Abdoulaye Tassere mooy sa xalam ne kat saru borom daara jati tandu Serigne Bamba walla borom daara jati tandu Serigne Bamba walla Cheikh al Cheikh kay misal mbiram gën na jëm kanam Cheikh kay misal mbiram gën sëñ Sall ndigal mbiram kii labal seytaani gën laa di way mbiram kii labal seytaani gën laa di way ni lam yan ni Iblis kay moytu moog ñoñam ni lam yan ni Iblis kay moytu Bamba la wax ni taabat nufus man sëriñ bi ka wax ni taabat nufus man sëriñ bi ka wax mbégam weesuwul di sant rey Cheikh ba xam li am mbégam weesuwul di sant rey Cheikh mbégami bisam saaminam achar magal waa ma waa bisam saaminam achar ku ka magal magal bisam saaminam achar jannatu ma waa bisam saaminam achar ku ka magal magal bisam من أم عشر وجنة المأوى بسم ساعة من أم عشر مريمة الطوبى بسم ساعة من أم عشر اللورا وآج جهادك أمور لي جوخ مورد بودم اللورا باباك وخون يجعل سافري فوق الحج والجهاد والأمر مقلي لجرواج لمت أتم دي جنة المأوى بس الجنة أمول بسك ويرتئت مقل الجنة أمول بسك سيسال ديكل مقل الجنة أمول بسك أبو أكتين
xam ni Bamba moo woote jar na dem bu agsee ñu xam ni Bamba moo woote 18 safar bu agsee ñu xam ni Bamba moo woote jar na dem bu agsee ñu xam ni Bamba moo woote Magalu Tuubaa bu agsee ñu xam ni Bamba moo woote jar na dem bu agsee ñu xam ni Bamba moo woote canta ko ni bi bis aljana amul bis ak wete it magal aljana amul bis ak wete it bu agsee ñu xam ni Cheikh Béthio woote jar na dem bu agsee ñu xam ni Cheikh Béthio loolay 18 safar bu agsee ñu xam ni Cheikh Béthio woote jar na dem bu agsee ñu xam ni Cheikh Béthio Sëriñ Saalu ndigal magal mi mu tal ku am Sëriñ Saalu mi la magal ak dayam ku am Sëriñ Saalu magal ak dayam ku am Sëriñ Saalu sa magal la def boo sama Sëriñ Béthio am nga ndam Cheikh Sall mooy ki ka wax sa magal la def boo sama Sëriñ Béthio am nga ndam Cheikh Sall mooy ki ka wax sa magal la def boo sama Sëriñ Béthio am nga ndam wulen murir dana woo ku dip jullit yonen ba ka wax dana woo ku dip jullit Rasul ka wax ku déere xutbu jamono Cheikh Sall jër yërëm ku déere xutbu jamono Cheikh Sall mu ëpp def ku déere xutbu jamono Cheikh Sall jër yërëm ku déere xutbu jamono Cheikh Sall awa joo ana rawal nga ñu bakkulot ana rawal nga ñu bakkulot Sëriñ Béthio ronga joo ana rawal nga ñu bakkulot apura wadawa mushukure ilalate sakawani bakkulot apura wotayni Sëriñ Béthio sang bi lite woo ana Sëriñ Mbaaye imatal Sëriñ Béthio lite woo ana Sëriñ Mbaaye imatal anga ko ni timi jaawangi Cheikh Sall jël na joxolani rawal nga ñu bakkulot apura wotayni ki Ahmadu Bamba ni kani woo an jazaaka Cheikh Ibras Sëriñ Bamba mani woo an jazaaka Cheikh jambu Sëriñ Saalu kani woo an jazaaka Cheikh Ibras arroyor mooy ka xëyaani mbaaxaani Abdullah Xafoor rawal nga ñu bakkulot raw tey ni tangub Sëriñ Béthio la mu wax fa Cheikh Ibra ba jox ak ndama gis lu raw ka firndeel na jëmam kanam maane rawal nga ñu bakkulot raw tey ni yax mu sax mi baam mi kul yawaan mi Cheikh Béthio la Sëriñ Béthio kul yawaan mi Cheikh Béthio jamu Sëriñ Saalu kul yaw mi Cheikh Béthio la xadar yakita wax bañ na ñaw ñu la fa waa Badar bakkulot raw tey ni tunu soxna mbaam bi ñafi woote woon amuñu li niroo ki nit demba taa wax na ma ne tey de sa lépp maamaat rawal nga ñu bakkulot raw tey ni Saliou digali cooni am la Cheikh bi moo gën ni dimbalépp nga ñu ni am la Cheikh bi moo gën ni dimbalépp nga ñu ni am la Cheikh bi moo gën ni dimbalépp nga ñu ni am la Cheikh bi mooy li gën ni dimbalépp nga ñu ni ekita waxañ am nga taali wooni bakkulot raw tey ni
masana bambe wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure akikale akamama wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure risandi galchuna wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure amanu meserelini wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure lalate masana bambe wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure amala serelena wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure masana bambe wadawa mushukure lalate sakawani wadawa mushukure salamun alaykum ñin yo sigiru Serigne bi bindani moo di Serigne Saliou Serigne do Baye Serigne Saliou Abatullah kanu jaamu na Yàlla ay jëmi ak ngeen dara amul ka Yàlla takatal bopp may ki ñu léppam doy tax ñu way bu ko gëmee na moo dëkk ak Yàlla ñi ko xam moo di Cheikh Saliou Serigne Touba wa Serigne Sall Mbacké di borom ba Sall Mbacké di borom ba Serigne Touba Serigne Sall Mbacké mahwa ki Cheikh Allah Serigne be kam mana de dawer Serigne Touba Serigne Sall Mbacké di borom ba simamul wara ko wax ne roy la moom Sall kala Serigne be ci cuuna ko wax ne roy la moom Mbacké ya amaji wax de dawer li ko ka xel ñaar dëggal man la mo way kamil li yel ma kun bu joxe la mo yar Mbacké yaa woo ni bismillah yàlla la mu yelloo mahwa ni Serigne be ay Yàlla daka ba ko ñu way ko ni bismillah yàlla la mu yelloo moom la ni tubali hadin ko gëm raw nañu sal bi ka ni tubali hadin ko gëm raw nañu ayo dëggal Yàlla ñamu ne Touba lu ñaari Touba yi Cheikh bi du ñaar fëkkëram nga ani xayam googe mata xame fëkkëram ne xayam googe mata xame xeraw looti leele bañu wax leen li ñu war xam naa fëkkëram ne xayam googe mata xame shakar ni hinda jani jundikawa jul xasade ziyarati menen di ka toppalen Cheikh bi dem ziyaare ji ni ki leen man awalu dala Cheikh be ca day lala ni ki leen awalu dala Cheikh be sal di gël ni ki leen man awalu dala Serigne be ca day lala ni ki leen awalu dala Cheikh be tabango ni ki leen man awalu dala Serigne be ca day lala ni ki leen awalu dala Cheikh be déglooti leen ñi dégg ñaar ma baaxeleen yéen ñi xalaat ak yéen ñi gën a dimu amiin na talaate leen ba Cheikh be ak leen wareef jaawaan nani bu ñu kulli yawmi wa fi sha'nin wér amuy tam xare dëggam mu baate ak bu wér nil bis bu neewee kay la say xeway asaw la rata jiilu rëy fi xew man ma dallu woo dayel mbindeef fi yow leewen ndax réere yaa la reeka ba na rek lan Cheikh be cëccoo na koy waxtaane wàlli lan ba yow farasi mani magaay yaa la tax na xam ko gën nanu leen ka topp jëm ka xam xulul bakkan fonk ndimbal le Cheikh Bamba ba fi nanu dajum fa yàlla nanu ànd doon dajum fa yàlla mane ku gëm ne yàlla mooy ki mën te xam waxul jalla jalaalu daanul moom amul sëriñ bi sañ aat bi def yéen soxala Cheikh Bamba gën na
laaj ba ne ko Cheikh Béthio Cheikh Bamba gën na yéen aalimiin déglooti leen ma lii manal ni informé leen ci lii xibaaru li mu kër Cheikh Saliou di lépp far acul nañu ne Yàlla moo Cheikh Béthio acul nañu ne Yàlla moo Cheikh Béthio chef ba jiite diina daw fa jëm ate ji li feeñ de mas tax ma tedde bu am ku gëm na Yàlla jublu ko te ndax nga xam na li wérate am dem Sëriñ Béthio sang bi li wérate am dem am doon na fi sopp Yàlla bay bi ab azal dem ba Marok borom ba nit matal bi asali allazi yukammilu al-amal ayakar jama fa nendi Cheikh Saliou ki leen yéema jëfana ndewo te nak pexe na ñu mor ciwul ndax lii ma wax la xëy mi salte na buul mba Yàlla moo di atte Yàlla ñu sañul kon borom dogal yi moo di Cheikh Saliou Yàlla di bal manu ko sob yërëm na leen te mooy mbugal la del wax si alxuraan aku gi ci texe ko xam texe ngi wan na leen ni kenn lay ni kenn du Cheikh Saliou jëf na ma mala palaas ba xam ko seere la loo julli géej gi kenn la Sëriñ Tuubaa di kenn Cheikh bi firnde na sewana ni kenn kee di Cheikh Saliou dëggi li ulama ina zarful makaan ati man defar Ndakaaru bay dafay kidaan aji jamono ka seere ni zarfu zaman aki man de dafa demoo Cheikh Saliou yéen bu la nekk jàppe ne te sëriñ bi daana mu ama cër bu lépp nekk kenn xamul lu mu ako nam ma gis borom bi foo di def jëmu tey ma baaxe laati mbir ci Cheikh Saliou sëriñ Saale Cheikh Bamba ñépp wax na ko Cheikh Abdullah da ko dëggal ma wax la ko Cheikh Moustapha gis ka Cheikh Bara seere ko Sëriñ Tuubaa ndam laa di Cheikh Saliou yéen murid déglooti leen la leen di ñaan yéen murid la ma bëgg way ba baaxe leen la tax ma woote ak lu mooy ka doon leneen jëfe ndigal ba aaya Cheikh Saliou ndigalam moom borom bi moo di seen njariñ te ay teram mucc si moo di am sëriñ ne épuisé da doole jaakër yi amul njariñ aku bëgg raw na ak Cheikh Saliou aku dëgg jaakaro gi ak yaram mooy nangu Yàlla lii mu waxte moo digal ni xad si taraalil mu'minin nufusakum jox la nekk lépp moo di Cheikh Saliou moom doy na ko doy la yëkkate mooy ki lay duyal Yàlla li am Cheikh Saliou yaa di ki ñu soxal ñun soxla wu ñoo te xam ne nen da yaa amal aku am lu moo te yaa di Cheikh Saliou rëyule te moo mbaake ku dis de moo la yan ma jomba jeexal ku fi fex bay lekk men war na sa xoo di sant nan ka yaa fi gën nobal bi sangu ñépp Cheikh Saliou yeneen Amina day ndayam moom bintu Wahabin mu dellu sos lu am kenn dootul yonen la ziar bu baax sëñ bi ñu fekk la fii ci Dianatoul gis la nga bokk ci membre yi nga xamante ne yaa ngi organisé ci bés bi ñu la doon laaj sa taxawaay ci bés bi lan la. waaw taxawaay bis bi pour wàllu Serigne Touba moo tax ñu taxaw fii te xam ne kuy ziar sëñ bi waru gis dara loolu sa kanam nga si la war a gis ñaanal la mu bëgg nga dem sa yoon loolu moo suñu taxawaay tey waaw loolu moo nekk suñu taxawaay jóge ba Ndakaaru ñëw fii loolu moo nekk suñu taxawaay. parce que gis nañ benn changement bu am xale yu jigéen dañ daan ñëw takk seen sabo du ñu musóoru ren ñu gis seen ni nga organisé xale yu jigéen ñi kuy
dem ci sëñ bi boo muuruwul doo dugg lu waral loolu. waaw wala loolu war maa sëñ bi la sëñ foo ñu war maal ko papa mu fi toogee xale jigéen yi sol kere fas di taagu taagul yaa seen kër ca kër lañ toogal déedéet sëñ foo ñu war maal ko ko jëm rek foo nga muur sa bopp bi sa kanam génn loolu war maa sëñ bi la te si mu taxaa tey sooy dem si moom doo génne sa kanam foo nga génne sa kanam waaw loolu moo ñu waral loolu moo ñu taxaw suñu taxawaay loolu moo nekk suñu taxawaay fii loolu dañ siy xeex rek mu la mbañee ñu dindi ko fii loolu moo nekkoon suñu taxawaay. bu weesoo loolu ban yëg-yëg nga am ci màggal gi. waaw màggal gi Pastef rek dañoo màggal Pastef rek la ñu am Pastef rek la ñu am amuñu leen Pastef rek la ñu am loolu màggal amuñu si dara loolu Pastef waaw màggal gi Pastef rek la ñu am wax dëgg yàlla Pastef la kontaan am mbégte. jërëjëf kontaan nañu. waaw di la jaajëfal bu baax. sëñ Saalum ndigal ci moom am na lu des. dem leen jaar leen nii dem leen di ngeen toog dañoo bëgg fuñ toog dem leen demal di nga am foo toog xanaa maa rek nii ngay jaar. waaw soxna si ñu ngi lay fay. tur bi naka la. jàmm rek Ibrahima la Ibrahima. yaa ngi bàyyeekoo fan. maa ngi bàyyeekoo ba Dakar Pikine tale bu mag. waaw ñëw rek pour defar sunu màggal gi. waaw ñu gis leen nag ngeen daa jëm ci sëñ Saliou Thioune ñu bëggoon a xam tuuti ci sëñ Saliou Thioune. ah soxna si li nga laaj moom rëy na sëñ Saliou Thioune daal maanaam mooy nit ku kenn dul xam ndax maanaam sëñ Saliou Thioune daal ngëneelu Serigne Touba la ak ngëneelu sëñ Saliou Mbacke ak ngëneelu Cheikh Béthio Thioune moom moo ñu ko dénk maanaam ñun ak Cheikh Béthio la woon ba yàlla dogal li muy dogal ñu ànd ceeg sëñ Saliou Thioune ak ngor ak dëggu ak gëm yàlla ak lépp sëñ bi nag teg ñu ci yoon waaw. bu weesoo loolu fi nga nekk nii ban yëg-yëg nga am ci màggal. waaw fi ma nekk nii daal yëg-yëg gi ma doon yëg ci Cheikh beeg yëg-yëg gi ma doon yëg ci Cheikh bi moom laa yëg ci sëñ Saliou Thioune lu ko raw laa yëg ci sëñ Saliou Thioune maanaam daal mel ni ne Cheikh bi demul fenn Cheikh bee ngi fii waaw Cheikh Béthio demul fenn Cheikh bee ngi fii ndax am na ku ko fi wuutu ku mat place am koo xamante ni wuutu na ko fi wuutu koo xamante ni lépp lu Cheikh Béthio doon def lu ko raw sëñ Saliou Thioune a ngi koy def kon jërëjëf Thioune. ñu dolli la yaa ko firnde wax leen ku sant ñu dolli la yaa ko firnde waaw ku sant ñu dolli la yaa ko firnde ki mooy xalifatul ardi baa ngi ne ki mooy insaanul kaamil baa ngi ne ki mooy borom jamono ji ak yowoon yaa sunu sang beeken ki mooy xalifatul ardi baa ki mooy insaanul kaamil baa ngi ki mooy borom jamono ji ak yowoon yaa sunu sang beeken ki mooy borom nuuru jalal ak jam ki mooy borom dunya ak alaaxir ki mooy borom nit ak jinne ak mbindeef yëpp yaa sunu sang beeken te ji ma way Serigne Saliou Mbacke kenn te ji ma way Serigne Saliou Mbacke kenn te ji ma way Serigne Saliou Mbacke kenn way naa ko wayaat naa ko Mbacke kenn borom yul borom xabaar cey borom lagal yaaram sunu sang beeken ana ñi bëgg Serigne Saliou yéen jug leen taxaw ana ñi bëgg Serigne Saliou yéen jug leen taxaw ana ñi bëgg Serigne Saliou yéen jug leen taxaw ana ñi bëgg Serigne Saliou yéen jug leen taxaw ana ku sopp Serigne Saliou yéen jug leen taxaw wane wu leen yéen jug leen taxaw wane wu leen yéen jug leen taxaw Serigne Saliou Mbacke jar na ko yaaram sunu sang beeken ana ñi bëgg Serigne Béthio yéen jug leen taxaw ana ku sopp Serigne Béthio yéen jug leen taxaw wane wu leen yéen jug leen taxaw Serigne Saliou Mbacke jar na ko yaaram sunu sang beeken ana ñi bëgg Serigne Saliou yéen
balewu leen ngeen jug leen taxaw sëñ Saliou sëriñ Saliou Mbàkke jar na ko yaaram be sunu sang be kenn jar na ko bilaay jar na ko yaaram sunu sang be bilaay jar na ko bilaay jar na ko yaaram sunu sang be sëriñ be joonu ko ñagal sant yàlla moo adama ne li yàlla digil la ñoo ngi sant bu baax. tur bi naka la. Pape Diouf. ñu kontaan si teewaay fii tey waa Kabir TV ñëw fi fekk si leen fi yéen cantaku ni ñuy laaj sa mbégte ci bis bi lan la. ah waaw di santaat Serigne Touba bu baax rek di wax ni teyam ji ne day gàcceel démbam te tey ku nekk gis na ni màggal gi nii mu demee nga xam ne mbégte la ku xool xaru kanam yi li nga ci gis nga xam ne lépp mbégte la santaat Serigne Touba bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf kontaan na. koo jógee. man maa ngi jógee Dakar. sa mbégte ci màggal gi lan la. ah xanaa cant rek ak cant rek ndax ñun yaakaaruñu ku dul Serigne Saliou moo tax it ak cant rek di ñaan ban yëg-yëg nga am ci màggal ak kontaan rek ak mbégte comme ni ñu ko doon defee chaque at rek dañoo am kontaan di yàgg Serigne Saliou yàgg fi rek. maa ngi lay ziar bu wér a wér. incha allah sa béykat baax na de. lépp ndax sëñ bi rek. mais ca taakuñ lu tax ñu jonga ma ni. waaw gis nga sëñ bi moo ñu ko jàngal. waaw loolu ne moo tax yéen a ngi wane seen bopp sa mbégte ci màggal gi lan. kontaan rek xaw ma sax fu mu toll. ak Serigne Saliou. billaay walaay. ban yëg-yëg nga ci am. buuf rëy sax rawatina ren. macha allah. salaamaaleykum yaay boo ñu. tur bi naka la. moo gën bay. foo jógee. maa ngi jóge ba Dakar. ban yëg-yëg nga am ci màggal. neex rek. barke yonent bi di ñaan yàlla dëkk at yi bare bare ba kenn bañ a manqué ci barke yonent bi. ay ca Modou Ka cantaakun yaa ngi noonu def ba mu baax di wane seen bopp def seen i make-up yu wàcc góor ñi def seen i dara yu wàcc ñuy wàcce baas bi yéen a ngi gis noonu léegi sëriñ bi jug wane boppam ñuy sant Serigne Saliou macha allah mu nekk lu doy waar ay ca dañuy daal di xuus jàllaat ci biir rek gis yeneen yi nga xamante ne ñu ngi ci biir soxna si ñu ngi صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو أبت بالسفر